j'espère que yéen nga si jàmm alors ku nekk ngi naa ma mag yi waxal ci Fadam yow Fadam suñ la nee waxal lan ngay wax Fadam ñaaw nga ba muy ñetti yoon ñaaw nga sa kanam ñaaw na sa bopp rëy na nga di yooyaa dangay wax yow Modou waxul Balla waxul Yékini waxul keneen waxul nga yow yaay wax mais Fadam na ku ñu yàpp nga dama nga toog mosoo ànd ak ñun Amadou Ba nga doon àndal léegi nee na yow Biram nee na wax na rek nga ni yooyaa da ngay génn pour tontu ku la laaj ah Fadam tu te fous de nous ku la bàyyi nga ni da ngay wax waaw ñu dem déglu sax li mu wax ba toog man parce que kii daa man ndax dëgg ne xeer ay mbiram daal ça me dépasse. man Birame Souleye su ma déggee ngay wax man xam naa ne ku soxor wax na lu nekk. donc léegi actuellement wax dëgg ne yàlla man moom aw ma dara lu ma la wax patriote si jëm boppam ñoo lay tontu parce que ñaaw nga ba man damay tiit sax pour tontu la je suis vraiment désolé kenn xamul la nga wax ni ba toog naan waaw da nga soxor yow Birame da nga soxor xamoon naa ne suñ la fi tegee ci état bi oh my god nice.